jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu juróom-ñetti waxtu jotee kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. واجعل كبيرنا يريد للصغير. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seen émission bi mu tuddee Makarimal Akhlaq di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bés bu ne di tàmbalee altine ba ajjuma ba juróom-ñetti waxtu jotee ci ngoon di leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil di jiital ci nuyoo ak siyaar bi xalifa général de Mouride di ñaan suñu borom yàggal ko fii di wéral ko di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pas ab sof fi daal leen démb mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jëral ci Serigne Mbacké Abdourahmane su ko defee nag Serigne bi ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. loolu moo waral ñi topp waxtaan yi fan yi yëpp ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi nga aju rek ci fatawa yi muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal ngir bañ a guddal nu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey kon Serigne Mbacké bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji mbokk bi laaj nee na kii dafa bay gerte nee na bi mu noppee mat na 600 kilos waaye mu jaay ko ba noppi nekk fàtte génne asaka ci muy laaj ba xam nu muy def waaw li jaadu woon de mooy mu génne ko laata muy jaay waaye bu ko jaayee ba noppi it nag mën na koo génne ci xaalis bi kon bu fekkee 600 kilos la 60 kilos yi mooy asaka ji bu fekkee ne mbayum nawet la kon 60 kilos yooyu la waroon a génne kon njëgu 60 kilos yi lay génne joxe ko muy asaka ji wallahu taala alam. mbokk bi laaj nee na koo xam ne dafa julli wutoon tàkkusaan ba timis jot nu muy def ndax mën naa julli timis ba noppi door a julli tàkkusaan wala day njëkk a julli tàkkusaan door a julli timis kooku li ko war mooy mu julli tàkkusaan fay ko yéene fay ndax waxtoom jàll na bu noppee door a julli timis loolu moo ko war su jiitaloon timis ji nag julli timis ba noppi door a julli takkusaan ni dana baax waaye dana am bàkkaar bu fekkee ne moo ko tey ndax daa waroon a jiital takkusaan yi waaye du tee nag timis yi baax dañ sopp rek mu baamu ko amma bu dee timis ak gee nag la julliwul timis ba gee jot nu muy def moom day njëkk a julli timis door a julli gee du sañ a julli du sañ a jiital gee bu jiitalee gee julli ga du baax ndax ñoom ñaar toftal leen day waajib ba noppi nekk charte bu dee diggante takkusaan ak timis nag toftal leen waajib la du charte moo waral ki njëkk a julli takkusaan te ki njëkk a julli timis te julliwul takkusaan ji dana baax waaye ki ko def te tey ko te amul ngànt bàkkaar lay am waaye julli ga baax na bu dee diggante timis ak gee nag boo jiitalee géej moom géej baaxul faw da nga war a njëkk a julli timis boo noppi door a julli gee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na baati taaye yi ndax daa am ay xeet yu wute wala benn la waaw taaye am na ay siyaax am na ay waxiin yu xaw a wute waaye ci masab Mali nag bi nga xam ne moom la ñu tànn moom di ko jëfandikoo
mooy bi nga xam ne Sayyidna Omar radiyallahu anhu moo ko doon wax nekk ci kaw minbaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi wax attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu taay jooju siixa boobu daal mooy bi nga xam ne moom la ñu tànn ci mazhab Malik kon am na yeneen anam waaye bii nag moom la mazhab bi di jëfandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj asaka naka lañ ko war a génnee asaka niñ ko war a génnee mooy saa yu nit ki amee alal ju asaka war bu fekkee dañ ca sart at mi lu mel ne xaalis wala jur atum nit ki mooy at mi amee xaalis bi day xaalis la amoon mat nisaab mu denc ko at bis ba mu ko amee bu del si waatee asaka war na ci bu dee koy commerce yi bis bi ñu tàmbalee commerce am capital bu bis ba del see te alal ji mat nisaab asaka war na ci bis boobu nag mooy atam waru ko faa bàyyi di yóbbu di ko dàkk ci weneen xew-xew moom masalan damay dàkk koor gi wala damay dàkk tabaski wala damay dàkk màggal wala yu mel noonu na fekk muy at muy waxtu yi nga war a génne waaye waroo ko dàkk te fekk asaka waroon la masalan ki waroon génne asaka ci rajab mu téye asaka ji ba koor wala mu téye ko ba tabaski door ko joxe loolu du dagan ci ab jullit ndax amoo sañ-sañ ci téye ko ndax te seeni waram nekk fi te aaja boo ko te nga mën ko génne moo tax kenn ku ne daa war a xool kañ la waxtu asakaam moom saa yu waxtu woo jotee mu génne asakaam joxe ko wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa génne alalam def ko ci yoonu yàlla wan yiw moo ko ci mën a fekk waaw def ci yoonu yàlla day tuyaaba ju rëy rëy la yàlla rek moo xam ne mi day nag moo santaane daal nit ñi def ci yoonu yàlla rawatina sarax wala ndimbal loo xam ne nit ki da ko fee bàyyi mën a faatu bàyyi ko fu mu des nekk li ñuy wax sadaqa jaariya masal ne bu bënnoon ab teen nit ñi di ci naan wala mu tabax daara wala fajukaay def ko ci yoonu yàlla nit ñi di ko jariñoo kooko day mën naa faatu lu yàgg yiw wa des fa di ko fekk ci bàmmeelam kon yiw wutu lagg daal mën na cee juddoo nu muy toll nag yàlla rek ko xam ndax yàlla moom day fulal ay jaaw nu mu ko soobee nu sellal gi toll rek tuyaaba ji mën naa toll noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ay pot de fleur yi ñuy faral ci kër yi ñu ci bind turu suñu borom mooy laaj loolu lay atteem waaw bu fekkee jublu lu baax la de nga xam ne ñi koy def dañoo bëgg waxtu wu ne loolu di leen fàttali turu yàlla wi te it barab bañ ko teg di barab bu laab xam ne li wane doyadal turu yàlla nekku ca su boobaa doolu dara nekku ci mën naa du sax aw yiw nag nga xam ne saa yoo ko rombee sa xel dem ci turu yàlla nga tudd ko loolu subaa lu baax la luy wane ne yow mii ku gëm yàlla nga ku di fàttaliku di teewlu maanaam daal saa yoo xam ne daal jublu gi mooy mu lay fàttali turu yàlla wi tey barab bañ ko tegit nag bàyyi nañ ci xel màggaayu turu yàlla wa su boobaa dara nekku ci incha allah wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy fekk mbooloo mu toog rek ñu tàmbali di leen photo wala di leen filmer te nee na duñ ci am ndigal nit de wari su te jëfandiku ci lu moom ci lu dul ndigalam kenn wërta jekki-jekki fekk ay nit di ko photo te laajoo ko ba xam bëgg na photo ak loo ko doyee naka noonu di ko enregistré wala di ko filmer ci xamut li mu koy doyee loolu jul du ko sañ nit ki looy def rek te muy loo xam ne ci moomeelam loolu kilifteefama danga ca war a sàkku ndigalam ba am ko ci doo ko def ay jël yi fi jàmbur wala jël melaw jàmbur yóbbu ko foo xam ne mën naa am gënul ko loolu ab julli waru ko def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa gis ay nit ñoo xam ne bu borom kër faatoo bañ di ko sang jamono jooju dañuy wax soxna si mu dem sangu moom itam loolu de dajeegu ma fenn fuñ ko wax te li ñu xam sax nag mooy bokk na ci li ñu gën a taamu bu borom kër faatoo soxnaam sangu ko kon soxna si koy sang moom jamono yi ñu koy sang mënta sangu moom donte nag sopp nañ ko sang am néew boo noppee nga sangu loolu sopp nañ ko muy soxna ak muy keneen ci yam waaye wax ne jamono ji ñuy sang borom këram daal moom it daa waral ne feneen di sangu loolu moom gisuguma fenn fuñ ko wax ndax li ñu xam daal mooy bu nit faatoo ay soxnaam dañuy tàmbali tënji dañuy tàmbali iddawu gu ànd ak tënji bu fekkee ñoom nekkuñ di sang néegu daal ci mbirum seen tënji lañ war a nekk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jullit boo xam ne bu defee bàkkaar day tiit bu defee aw yiw xelam day dal muy laaj ba xam ndaxam loolu daa bokk ci naw jëf wala déet
loolu de bokk na ci li ñu sant ab jullit muy dund ci diggante alxawfu war raja di ragal mbaa musiba du ko dal waaye di yaakaar yërmande yàlla ak njéggalam. kon saa bu defee aw yiw war naa sant yàlla ci wi kon bëgg koo xam ne jublu ci sant yàlla te bañ ko gis bañ jàpp ne looloo koy musal nag waaye saa bu defee ñaawteef mu tiit mooy gi mooy yàlla loolu mandargam ne ak njullitam dëggu na nga xam ne kon lii mu def jaaduwut bàyyi na xel yàlla ba mu ko defee it mi ngi koy naqari ba mu di ci tiit loolu lu ñu sant ab jullit la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa jógee kër borom këram tukki dem seen kër te fi mu dem nee na soriwut ndax dana sañ bu ak ayam jotee mu ñëw jël si ko door delluwaat ak ayam àqama joo xam ne moom moo ko moom bu fi nekkee ak bu fi nekkul moom moo ko moom kon su nekkee foo xam ne soriwut sañ na su wax ak ayam jotee mu ñëw jël si ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone guy nàmp bu gaana waaye ci ay yére ndax yére yooyu danañ ci mën a julli. waaw ngaan waayam gone de ci masabu am Malik sobe la doonte gone ji lekk gul dugub muy góor gi ak jigéen gi yépp seen ngaan waay sobe la ci masabu am Malik kon fu mu xas gaan waay rek dañ ko war a fóot door ca mën a julli waaye suñ ko julli waale te fekk ku ko def moo ko tey julli ga baaxut su ko fàtte woon nag wala yëgu ko ba julli waale comme julli ga baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj ni liggéey bi muy liggéey lay laaj ba xam dagan na wala daganut ay kalbu yi ne ci ab parking yoo xam ne nee na kalbu yi dañuy garde moom nag mooy leen di indi fi ñu war a garde indi yóbbu leen fa suñu xëyee it moo leen di yóbbu fa ñu war a nekk di leen jox lekk loolu mooy doon liggéeyam. waaw bu fekkee ne kalbu yuñ nangu ko yor te mooy loolu mu wax kalbu sañis na ko yor ngir muy garde su boobaa nag jàppalante ci ak ka ko yor lislaam du ko tere jox leen ñu lakk it lislaam terewu ko. amma bu doon kalbu yoo xam ne nag lislaam day tere ko yor nga xam ne ñoom dañ koy yor nii rek ngir di ko yor seeni kër rek daf koy wéttale yu mel noonu kooku moom di ko yoral kenn dëgganut waaye bu fekkee ni mu waxee nga xam ne kalbu yi garde la yooyu moom lislaam maye na yor kalbu yoo xam ne day garde kon nag di ko toppatoo lislaam du ko tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ki nga xam ne lépp lu muy def rek addiye la koy tuddee di joxe dépense ak buy saraxe buy may lépp addiye muy laaj ba xam noonu la war a demee wala dañ ko war a xàjjale lu ci nekk mu tuddee ko dem tudd. waaw xam naa soppi turu dara de du tax mu soppi ko maanaam mbir nga tuddee ko tur wudul aw turam du tee mu doon lam doon dépense warteef la bu war nit ki ci njabootam mën na ca yéene sarax nag mën naa joxe yéene ci sarax dana ci am tuyaaba waaye nag warteef la moom. tuddee ko addiya it addiya daa am fu mu jëm addiya looy joxe la loo xam ne mën na am ki nga koy jox aajowu ko waaye yow fajal ko aajo taxut waaye defar seen diggante ak gën a déggoo loolu nga ci jublu ñaare ak wut aw yiw kon yooyu bokkuñ lu ci nekk nag fañ ko dugal noonu lay tudd buñ ko tuddee ak buñ ko tuddee wut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko tàqaleel baat yi al amalu al kasbu al xidmatu yooyu yëpp de ci wolof dañ ko firee liggéey waaye ñaare ci mbind sëriñ bi yëpp de bu ne al amal jëfe xam-xam la ci jublu mooy jaamu yàlla mooy al amalu bil ilmi ñaare li muy al ilmu wal amalu mooy xam-xam ak jëfe ko liñ la sant ci diiri nga di ko jëfe. kasbu nag ñaare bu koy wax da ci jublu liggéey yi ñu xam dem liggéey ngir dundal sa bopp ak sa njaboot. alxidmatu nag mooy liggéeyal yàlla ci nit ñi maanaam li ngay def ci nit ñi te yàlla rek tax nga di ko def nga xam ne seenu woo ca tuyaaba waaye seenu woo ca payug nit ñi wala seeni ngërëm wala seen nanga waaye tuyaaba yi sunu borom ci seenu loolu lay tuddi xidma wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ni jigéen ñi def nga xam ne léeg-léeg day dem ci boutique ba ne ko lebal ma 20 kilo ceeb ngir bu amee ceebam delloo si waat ko muy laaj ba xam na xam loolu ci leblante yi ñuy tere la bokk wala déet. waaw xam nga jaay aw ñam ci weneen ñam dañ cay sart mu nekk teew mi teew loolu mooy jaay ñam ci aw ñam bu fekkoonte ne daa am ab ceebam borom boutique bi am beneen ceeb ñu di ko jaayante ñaari ceeb yi dañoo war a teew
ba noppi dañ ca war a tolloo it lu ceeb yi wuute njëg barci la war a doon. bu xeet bi wuutee nag muy ceeb ak dugub wala ceeb ak leneen yoo xam ne bokkuñ aw xeet moom ëpp lënt ci dana dagan waaye teew mi teew lay doon. amma lii muy wax ni nag loolu du ci buntub jaay waaye mel ne loolu ñu tuddee xardu la mooy dimbalante la. nit ki dafa soxla 20 kilo ceeb ñëw nga abal ko nga xam ne 20 kilo yooyu rek la lay delloo si waat ceeb boobu la lay joxaat lim ba dara du ci doole nga xam ne jaaykat bi amu ci benn intérêt xanaa aw yiwu yàlla dimbali na mbokkum jullitam su boobaa loolu dagan na bu fekkoon nag jaay la it mu jaay ko xaalis it dagan na jaay ko 20 kilo bu waxtu woo jotee mu fay ko xaalis ba waaye bu fekkee ceeb la jël ci moom di ko delloo si waat ceeb loolu xardu la tudd boo ko tëgg jaay guddigu nga xam ne dañ cee sart mu nekk teew mu teew bu fekkoon nag jigéen ñi daam ci ab ceebam jaaykat bi amul ceebam ñu bëgg a jaayante ñaari ceeb yi wala ñuy sart ne na doon ñaari ceeb yi teew waaye kii moom daa soxla ceeb fi mu ne bëgg ko dimbale foofu jëndut ndimbal lay wut nga xam ne jaaykat bi mu ci benn ndimbal amu ci benn intérêt xardu moom intérêt lañ ci bañ bu fekkoon te ne day leb ceeb bu ñaaw di fay bu gën a rafet wala muy leb lu néew fay lu ëpp su waa du dagan waaye bu fekkee ne ceeb bi lay delloo si waat nam tolloon ak nam meloon loolu dimbalante la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon Casamance yàgg fa lool ba am na fa lu man 20 fukki at nee na fa la faatoo nee na bi mu faatoo nag benn doom bu jigéen la bàyyi ay doomi magam ñoo dajale xaalis 20 fukki junni indi ko ci Touba mi laaj ba xam 20 fukki junni yooyu nuñ koy génnewaate di laaj kooku nuñ koy miraase. waaw 20 fukki junni dañuy laaj doomi magam yooyu ndax dañ ko bëgg a dimbale def ko ngir yàlla wala dañ ko lebal bu fekkee dañ koo leble bala ñoo miraas waa ji dañuy génne xaalis boobu ndax ci bagage yi ñuy waajale lu ci li ñuy waajale néew bi ci la bokk kon su boobaa dañ koy génne delloo ko ñag ko joxoon bu fekkee ñoom joxewuñ ko ngir yàlla kooku it niñ koy miraase ginnaaw benn doom bu jigéen la am buñ xaajee alal jëpp doomu jigéen ñi moom benn xaaj ba xaaj bi ci des bu fekkee ne amu fi ñeneen lu dul ñim ay doomi baay yooyu maanaam ñim bokkal ñu ay magam bu fekkee ay magam yu góor la seeni doom yu góor ñooy doon la ci des magam yu góor seeni doom yu góor ñu tuddee am naawul nga xam ne magam wala rakkam ju góor daal joo xam ne ñoom nekku fa waaye ñoom seeni doom yu góor a nga fa seen doom yu góor yooyu ñooy doon la ci des ginnaaw bu doom ju jigéen jëlee xaaj bi kon benn ñoom ñu ne may nañ ko seen baay bu ndaw boobu liñ ci def ci moom boobaa nañ miraas jox ku jigéen ki xaaju alal la ci des ñoom ñu jël ko wala mayuñ ko ñu génne ko ci doon miraas wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbokkam mu jigéen moo xam daana ci xat-xat borom këram da ko yor ba mu yàgg mu ne ko na génn ndax daa bëgg a tekkaat soxna ginnaaw bi daal mu ne ko ba ma joxee li ma la joxoon ma wàcc la ba jox na ko bagage yëpp génn ko waaye nee na mu téye baat ba muy laaj loolu luy atteem loolu mu wax de mooy li ñuy wax summikoon te moom fekkee daa jubóo mu ne ko ba ma joxee nanga ma wàcc la bu ko xasee joxe rek sëy ba tas na bu ko joxee rek sëy ba tas na ba mën naa daa tàmbali iddaw واجعل كبيرنا يهين للصغير